ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax a baax a baax di nuyu bu baax ak a siyaare baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo sëñ Ilimaan Fay Jaxaaw Saalum ñu ngi koy nuyu gis nañ taxawaayam ak mboolem ñu àndal ñëpp di nuyu baax a baax sëñ Abdou Diop Buleel ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax ak mboolem ñu àndal ñëpp sëñ Abdou Diouf Buleel ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax ak mboolem ñu àndal ñëpp ak mboolem waa Touba Saloum gépp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare baax a baax a baax di nuyu Touba Bolok Nord góor jigéen mag ak ndaw kulluhum kabiran wa saqiran rijaalan wa nisaan di gis seen taxawaay bu mat sëkk ak jawrin sëñ Modou Sey Seema ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem ñu àndal ñëpp sëñ Modou Seen Touba Seema ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ak mboolem ñu àndal ñëpp ñii ñooy ñi nga xam ne jot nañ fee teew ngir jëmmi bis bii nga xam ne sëriñ bi da ko fonk lool sëriñ Jili di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na nga ko yàgg a taxawe bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci sàkku ci sa maam ji baax de maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine yàlla nañ ko yàlla defal ba defal lu ci kaw sa njort ñu ngi lay siyaare baax a baax a baax di siyaare mboolem kilifa yi fi teew yëpp di ñaan lii yàlla na sax bi jaay rasulullah ndax ñun de xam nañ ne sagub dëkk bi nga bi nga fi ñëwee ba léegi taal nga fi lam boo xam ne leer na ma yàlla na yàgg te sax te gën a wér waaye li feeg yaa ngi fi nekk insha allahu tàkk-tàkkaloo day jol day jëm kaw génn naa ci sëriñ Touba ndax teg nga sa tànk ci yoonu siraatu mustaqim jub te jubal aw si yoonu njub mba sa Fall ñu ngi lay siyaare baax a baax a baax a baax lii lu am solo la ndax bis bi ba nga ko tàmbalee ba léegi mosoo cee tekk sax laxasaay woo ngi ñëpp jiital ñëpp kenn ku ne nga jox ab cër jox ko wàcc waayam kon loolee jëfi suñu borom la subhaanahu wa taala waaye yàlla na la sa maam ja taxawu yàlla na la teg loxo yàlla na la yàlla wéral te may la jàmm jo sax dakk ba li nga bëgg ci dëkk bii sunu borom subhaanahu wa taala teg la loxo tey jàggal la lool ci wér bàkki sëñ Touba jërëjëf kon ñu bàyyi rek sëriñ bi mu sànni ci kàddu monsieur le maire Cheikh Fall. shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare leen balaaq nuyoo boo xam ne noo ngi koy teg ci loxol sëriñ Jili Fall tegal ñu ko ci loxol njaboot gi fi daje yépp te wuy si ci bis bi ngir jëme Cheikh Ibra mu mel ne xëy na kàddu yi dana di sax lool ci nun ndax ab taalibe rekk la nu xanaa lu dox ba yegg si fi rek te nu bokk ko taalibe yi te ëpp na ci sañ-sañ waaye rek natt ñëw na ngir nañ jotal kàddu kon noo ngi leen di nuyu ci kàddu gi nga xamante ne noo ko bokk nun ñëpp muy kàddu sëriñ bi du nuyoo sëriñ bi waaye it di woyof te yomb ndax mbooloo luñ bokk te xam ne ñoo ko bokk te daal di woyof ndax jataay bii nu jataay tey jataayub sëriñ Muntaxa rekk la ndax ak njabootam rekk a fi daje tënku ci ndigalam te fas ko yéene liggéeyal liggéey bi nag bii di buntu boo xam ne buntu la bu génne ci buntu kër Cheikh Ibra Fall te loola gën koo ñor loola te sax ndax kenn ku ne xam na diggante sëñ Muntaxa ak Cheikh Ibra ak pas-pas bi mu ci am ak yéene ji mu ci am kon mu joxoon nu ndigal lu yàggit nag loo xam ne dina woo ca kër Sëriñ Tuubaa ga wax ne dama bëgg jawrin yi nga xam ne dañoo nekk ci béréb yi ndaje ma waxtaan ak ñoom ma wax leen li ma bëgg li ëpp ci jawrini réew mi daje nañ fa keroog ci kër Sëriñ Tuubaa gi nu ànd kook Sëriñ Bass Abdou Khadir mu ne li tax ma woo leen dajale leen fii de
mooy su ma fekkul woon sama kilifa yi fi jaar ba jàll ngeen doon mbooloo mu àndoon ak ñoom su ma dikkee danaa bëgg mbooloo mu mel ni yéen te wut gi bu boobaa mën naa jafe waaye kon fekk gi ma ko fekk tawfeex la ci man kon ab soññi rek laa ciy dolli ma bëgg kenn ku ne fa nga nekk rek nga xam ne la nga fa nekke sunu ndigal la sunu nooflaay la waaye rek ngeen xam ne liggéey bi rek lañ sémb te bëgg mu dox loolu daal di ne kenn ku ne fa nga nekk da nga xam ne sëriñ bi nga fi nekkal ni nu nekkale sëriñ bi fii loola dénk nañu ko keroog kon nag loola jataay ba sax gudd na lool waaye gannaaw taxul sax jataay bi jóg waaye kàddu mbooloo mi ak santante rek nu gën a soññante bu baax a baax ci gën a laxasaayu te góorgóorlu di jotal ay kàddoom ci nuyoo bi ak bokki taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci pasteef ak njub ak liggéey ak jaamu yàlla loolu saa su ne mi ngi ñu ci soññ di ñu ko digal waaye jëmm jii di sëriñ Jiili nag sunu borom boole goo xam ne gii boole boppam la ndax sëriñ Muntaxa dafa woote ca mbuluñ ca toolam yi yamu tudde siñ ci xalaamul xadim wayul xaa fii silmi wa tawfiix te wax ne sëriñ bi moo ko digal ne ko wutali tool te liggéeyloo fa taalibe yi mu wute ko foofee te ba mu ko laajee foofa la ko digal na ko ci wet gi nga koy wute nee na loolu moo tax mu wuti ko foofu waaye kenn ku ne xam ne sëriñ bi fu ne mën na fa am suuf waaye fee la am digal woote boobee sëriñ Jiili muy jógee fii mu jógee jëm si ca tool ya mu ne ci oto di dox ba yàgg oto gi jékki ba yàgg rek mu fay nu taxaw ne dañuy xool oto gi lu ko tax di fay mu yéeg si wër nu daal di taxaw ci sunu wet maa ngi ànd ak Thierno Ndiaye moom Baye Fata Ndiaye dafa ubbi oto gi ne dañuy xool lu ko tax a fay sëriñ bi taxaw nu nuyoo mu ne ma Fall la ma ne ko Ndiaye la ñu jàmmante laajante mu wax ma ni mu demee ma wax ko ni ma demee nu ñaanalante mu taal oto ma taal oto gi mu tàkk kese boobee ak léegi oto gi amaatul liñ ci defaat nga xam ne kon sunu borom moo namoon ne nañu xamante ba lii mën a am ndax lépp rek day am sabab kon lii noonu la ko sunu borom ba sababee nu am ci mbégte lool muy booleeg sunu borom kon ba mu nu xamalee it ne bis bii dina ko def muy bisub Cheikh Ibra Fall di bisub soxna Seynabou Ndiaye te nun wax dëgg yàlla kooku it di ak wet ci nun goog sama baay daf ma ko daan dénk ne ma nun de dañoo jege Cheikh Ibra kon nag nan ko jàpp bu baax ak sunu fukki loxo loola itam tax na ma am doom ji ba ma ko tuddee Cheikh Ibra yóbbu ko Jolof fa la tare alxuraan waaye doyut ma jëlaat doom ji jigéen tuddewaat ko Cheikh Ibra loola kon wet la goo xam ne gii dañ ma koo sase ci kër gi ma di ko dox waaye maa ngi jéggulu sax nag ci foofu may yegg waaye sëñ bi rek ak li nu yàlla boole loolu rek moo tax ma yegg ci loola kon noo ngi seereel mboole mi fi teew ne jëmm ngi ni joo xam ne jii de xame bi yàggul waaye gis nañ pas-pas bopp ku bëgg a dem mën nga ci ànd ak moom te xam ne loolu rek mooy li sëriñ bi doon woote mooy li sëriñ bi doon wane kon noo ngi nuyu tund yi di nuyu dëkkandoo yëpp ñi nga xamante ne bii jóge nañ ci béréb yëpp di la daje fii sëriñ Abdoulaat mii nag di sunu rakk nu bokk baay jóge del bi taxagul sax ma miin jataay bi ba mën a tudd ñëpp waaye maa ngi am yéene ñi fi nekk sunu doom it teew fi sëriñ Lamp Sall mii nga xam ne nekk buleel ca daara ja moom nag bi nga xamante ne bi sunu baay dafa àndoon ak maamam ci jamonoy liggéeyub sëriñ bi ndax 34 ku mu fekk nga ñëw ñii bi gor fay tool fas yéene ànd ak sëñ Modou Moustapha ngir jumaa ji taxaw boobee ca la maamam bokkoon àndoon ko sunu wayjur loolee di ànd bu yàgg xame bi yàggul waaye nag bi nu xamee ba nu gindikoo laa ko xamal na yow de sunu baay ku yàgg ak sa maam la woon te àndoon di liggéeyal sëñ Tuubaa boo demee këram googee ci ñii bi fa la sëriñ Sidi Mbàkke def kër mooy kër maamam kon moom it di sunu doom jot bi ñu xamanteek moom alhamdulilah am nañ ci mbégte ak taxawaay bi mu taxawee ci kër sëriñ Tuubaa gi ci buleel alhamdulilah rabbil alamin nu ñëw nag ànd ak jawriñ ji nga xam ne moo nekk njiitul daayira la ci ñii bi ñu di ko wax sëriñ Abdoulaye Guèye daayiratu soppee xaadim ak it jawriñ ji nga xam ne moo jiite daayiru adaay xol falaay li fii xidmati xayru wasaay li ñu di ko wax Baye Youssou Sall ak sëriñ Malick Niang mi nga xam ne moo jiite njàngum nasaraan ma ca école ba ca ñii bi nu bijjantiwaat ma ngir ñu ñëw ndax bis bi ñëw xëy si ci danoo doyut moo tax nu gont si waat si waaye loolu yëpp di ñaan ci barkeb sëriñ bi bis bi li ci sëriñ bi yéene te bëgg ko sama borom defal ko te ànd ko taalibe yëpp loolu noo ngi koy bëgg bu baax a baax te di ko ñaanal di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di ñaan sunu borom gën noo doole dimbale te sunu kilifa gii fi yàgg nekk di Seex Muhammadul Muntaxa sunu borom dolli ko wér lool te yàggal ko fi ci naal yi nga xam ne naal na ko ci sëriñ bi naal ko it ci taalibe yi naal ko it ci lislaam te yooyu naal day naal yu am solo naal na ci sëriñ bi
ak bëggam gi mu bëggoon te bàyyi ko fi te bàyyee ko njaboot gi bëgg na koo dox ba mu yegg fi nga xamante ne bi foofu la ñu bëgg taalibe it fi mu fekk ñu nekk fi bëgg na leen fay jële jàllale ko fu gën a kawe ci yitte ak pas-pas loolu it yàlla na ko sama borom may aw fan ba mottali ko bu baax a baax lislaam bi it li ci nekk te bokku ci mi ngi taxaw temm ci génne ko ci yàlla na ko ci sama borom gën a doolee kàttanal bu baax a baax ci jàppale ko yooyu tax na nu bëgg mu yàgg fi lool te wér ak ku ko yéene ak ku ànd ak moom ca doxin woowu ak melo woowu te ku nar am tawfeex it ci loola ngay nekk kon noo ngi gàttal foofu ndax mbooloo dañ fee teew te kenn ku nekk am kàddu ci jataay bi waaye billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi salaatu wasalaamu ala alhaadil amin seydina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jaajëfal suñu jàmbaar ja Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg loo te ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi waaye di ko ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ron nañ ci baas bi kàddu yi nag xam naa ne moom dafa mënta ñàkk rek ak Cheikh Abdoulaye li ma wax loo waaye noo ngi nuyu mbooloom yëpp di jël suñu nuyu ak suñu ziar di ko teg ci loxo Cheikh Abdoulaye mu tegal ñu ko ci loxo Serigne Djili Fall Yaram ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di sant bu baax di am mbégte bu baax it di teew ci barab bi di ziar it monsieur le maire Cheikh Fall di sant bu baax it ci taxawaayam ak mbaaxam ak woyofam ñu koy sant bu baax xam naa tubaarkàlla leneen di des moom dañ koy bàyyee sëñ bi rek incha allah di sant mboole seen ñi nekk ci jataay bi di sant suñu waajur wi Ndiaye Baye Lamine Ndiaye kàddu yi rafet na lool jawriñu Cheikh Mountakha mu yaakaar naa bu waxee waxaaleel ñëpp bu demee géew demaaleel géew ñëpp kon nag ñu ngi lay ziar bu baax Baye Lamine di ziar mboole seen di ziar imaamu gox bi di ziar it ki fi nekkal nguur mu chef de village di ziar mboole mag ñi fi nekk di magu taalib yëpp di amaan mbégte bu baax xam naa ne kàddu yi moom kàddu yi cant lay doon ndax bis bi bisub cosaanu defe naa maam Seynabou Ndiaye lañ koy defal te it bu ma fekkul woon fii tey umul xuraa la may fekk jënatu ndax moom mi ñu bokkal sëñ Modou Ablaye ñu ci bari dañuy sama wëllëre soxna Buri Fall ci bëccëg gi rek woona ma ne ko ren moom ndéem soob na yàlla sëñ Jili laa koy àndal incha allah ndax ñoo bokk dëkk fii kon maam Seynabou Ndiaye bi nga xam ne moom lañ koy defal mu nekk jàmbaar ndax ko xool ci Cheikh Ibra rek yaakaar naa waratoo laaj kan mooy maam Seynabou Ndiaye damay faral di wax ne soxna yi ñaan ñii rek doy na ci ñoom jàngat muy soxna Jaaratulaa ak maam Seynabou Ndiaye tey ku ne sëñ Tuubaa ni Cheikh Ibra lan moo ko may dañ ko koo liggéeyal mu nekk koo xam ne li may wax sànq ci néeg bi rek ñu ngi koy waxtaanee ci bis bi nga xam ne ci lañ jógee ñëw fii ma koy waxtaanee ak ñoom Cheikh Ibrahima mi ak ñoom Baye Abdou ñi ma ne leen kër ku la fa gën di doon di Baye Fall gën laa jariñu ndax nangu ga kon ñu ngi sant bu baax Fall sa Jili nag di nekk koo xam ne sang la yaaram la di sëtu Cheikh Ibra doxewu ko nag waaye fa maamam bee jaaroon ba am li mu am rek fa la teg ay tànkam mu nekk koo xam ne dara ñoru ko lu du sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra xañ na xamel gi yàgg na yàggul ndax samay mag la gën a xam ñoom it moom lañ gën a xam ndax dama nekk njaare may waxtaan ba tudd ko ñu seere ci moom kàddu yoo xam ne donte bu ma ko xamul woon dina tax ma jàpp ko kon Fall ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal liggéey bi ngay liggéeyal sa maam ci gox bi yàlla nga ci dajeek ngërëmal sëriñ bi di leen dénkaan rek ngeen gën a góorgóorlu bu baax ndax dafa am loo xam ne yombut ndax moom mii fu mu dëkk yomb na Touba umul xuraa pàkk yi yaatu na lool te njabootu sëñ Cheikh Ibra képp ko moom Ndar Fall
yaatu na lool ca njaareem sëñ Modou Ablaye moo ko sancal ko njabootam. sëñ Modou Ablaye ku ko xamoon xam ci njàmbaaram xamoon ci bëgg sëñ Touba xamoon bëggam Cheikh Ibrahima xamoon yaatalam ci liggéey sëñ Touba xam ne moom mii fu mu nekk jaaxalu ko waaye bu ñëwee fii bëgg leen a dimbali rek moo tax ndokk nag nañ ko xamee noonu kon nag tund wi du ma wax dëkk waaye tund wi laay wax di ko njëkkee ci monsieur le maire mii nañ gën a jàppaat sëñ Jili nañ ko gën a gunge ndax moom ku dem mu dem ku demul mu dem kon nañ ko gën a góorgóorlu bu baax gën ko jàpp gën ko gunge ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal maamam Cheikh Ibra mënoon na nekk koo xam ne mën na ñëw di dundee Cheikh Ibra dundee gi mooy di def lu la neex di doxee sañ-sañ te du tee nañ ko topp waaye defu ko kon nag Fall ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay di amaan mbégte bu baax fekk la ci barab bi ndax ku neex fekk ci barab nga kon nag yàlla nga ko yàgg taxawee maam Seydou Ndiaye mi ñu koy defal nag ku ko matee la ndax ma doon ngaa woote sa bisub bopp du tey ñëpp dañuy ñëw waaye maam Seydou mënoon ngaa dem it defee ko jannatu fañ koy defee waaye déedéet ñëw di ko defee ci barab bii wan leen ne leen am na fu ma toll fii ma nekk am na fu mu toll ci man moo tax nga indi leen bis bii kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di sant mboolem mbokk yi nga xam ne bàyyi nañ seen i yitte yëpp ñëw ci bis bi di sant sama waa ñi nga xam ne nag ñoo bokk dëkk ñuy waa Buleel yi nga xam ne dugg nañ fi duggin wu am solo ci baas lañ jógee jëm si fii ñoo bokkoo nekk ci baas damaa ñaan ñëw fii ñu topp sama ginnaaw kon lii wane na sëñ Tuubaa rek moo leen ñor di sant Seydina Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ca daara ja di jàmbaar lool ak mboole seen ñu ngi ko seqal sëñ bi Mbàkke ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax ci yow lañu waroon a njëkkee waaye nag dama lay dagaan di la ñaan dafa am loolu dama ko bëgg Buleel xam naa nag bu ma ko ñaanee ci ëttub Cheikh Ibra xañ na monsieur le maire dina ko def na mu gën a gaawee xam naa daal maa ngi ko bëgg daara ay at a ngi nii xañ na nag ay gàllankoor yi mbiru yoon la waaye nag yaakaar naa bu ma ko ñaanee ci barabu Cheikh Ibra xanaa dina ma ko defal ni ma ko bëggee ñu la koy ñaanaat sëñ bi moom mi di ku baax di ko woyof sëñ Jili moom mi ku baax la tey ci bëccëg rek déggante nañ muy sëñ Cheikh Fall mi dañuy déggante ci yu bëree bëri léeg-léeg nag jikkoy politicien du ci mën a ñàkk waaye nag saa yu ma ko woowee jot ko ñu waxtaan ci yu bëree bëri waaye dafa am loo xam ne daf ñoo ñor muy Buleel gi nga xam ne ñun fii la ñu nekk ndax sëñ Touba kum liggéeyaloo jox la jumtuwaay te sëñ Touba njabootam yi kum bëgg nga liggéeyal ko ak fu mu bëggee nga liggéeyal ko dina la fa booleel ñoo xam di nga ànd ak ñoom liggéey sëñ Touba moo tax ñu bëgg fa barab boo xam ne dañ fay liggéeyalee sëriñ Touba te moom mii nag ci loxoom lañ ko teg te booba léegi ñu ngi koy déglu xañ na nag mi ngi bëgg a yàgg waaye nag buñ sañoon nga defal ñu ko ci ñu ko bëggee donte ci bëccëg wax nañ ci ba tënk ci kàddu waaye nag bu gaawoon it ñu jël kon nag sëñ bi ñu ngi la koy dagaanaan bu baax a baax sëñ Jili loolu it ñu ngi la koy dagaan bu baax yéen it ngeen def ci ay ñaan bu baax saa borom def ci ay tawfeex bu baax a baax ñuy santaan ñëpp di gërëmaan ñëpp ni ko Baye Lamine waxee rek lii yombul fi mu ko mën a def bari na waaye comme ndimbal lañ ci bëgg ndimbal gi ñu ci bëgg mooy jariñu àddina ak alaaxira li ci des nag mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla xam ne sëñ Tuubaa demam gi nga xam ne tukki woon na ko coono yi mu daj yëpp bu nekkoon jëmmi boppam rek yaakaar naa mën na ko bañ a def waaye dimbale doomu aadama yi moo tax mu def ko kon nag ñun nañ xam loolu xam lan mooy ci suñu taxawaay gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax sëñ Tuubaa bi muy jariñu doomu aadama yi képp a tax nuñ koy xamee nag nañ fexe ba góorgóorlu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg sëñ bi nag weesuwul lenn lu dul jëfe ndigalu suñu borom te moytuñu ko ay tereem ba bañ ci seen kon ñu ngi sant bu baax di gërëmaan mbokki taalib yi ci teew yëpp di amaan mbégte bu baax sa Jili di ñaan bés bi nga xam ne yaa ngi koy def yàlla nga ko yàgg taxawee ànd kook mbokk yëpp ànd kook taalibe yëpp ci barkeb Cheikh Ibra ku ñuy sagoo nga donte ci tund wi lañ xamante waaye li ma la wax rek njaareem ku la fa tudd xam ne ab jàmmaan nga kon nag ñu ngi lay ziar bu baax di jël ziaru yëpp rek di ko teg
ci loxo Cheikh Abdou Lahad mi mu law ci bépp koo xam ne rek mu ngi ci njaboot gi kon nag xañ na kàddu yi dafa mënutoon a ñàkk moo tax waaye am nañ mbégte bu baax a baax xol bu set la ñuy waxee waaw jërëjëf tabaarkalla. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi ak soppi yi foofu waaye mën a nekk ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jéggalu bu baax nag ci kaddu gi ak baat bu naqare bi daanaka wax ji moom sëñ Modou Lamine Ndiaye mole walla ñoo bokk bàyyi comme ni mu ko waxee bi mu waxee yóbbaale nañu suñ mbokk mu baax mi tamit wax ji matale na lépp waaye wolof day faral di wax waxaat du bëri wax ji matut la sëñ kii nag moom ba ma koy xam moom daanaka du lenn naka jekkit nag it nii laa ko xamee woyof ak baax ak bëgg lu baax kon bu leen ko sama borom tànnalee mu jiite seen gox bi tamit da ngeen ko war a jàppale bu baax te tiitaroo ko léegi-léegi damay faral di wax ne Saalum Saalum fi mu wuute ak joor joor Saalum Saalum day am gaynde seetaan ko ba mu nekk muus joor joor nag day am muus di ko kañ ba mujj nekk gaynde foofu la ñu wuutee man nag samay kàddu du ci bëri sëriñ bi nee na woote na wuy si ngeen ko wuy si mu rafet boole kook seen lépp jébbal ko ngir jëmmi Seex Ibra nee na la ngeen ko jox nag dana leen ko làqal fu làq yëggut ba ëllëg yow ma xam mu jébbale leen ko Seex Ibra walbati ko ne nee na la ko dalee ci ki ci gën a nekk mag ci tund wi ba ci ci gën a nekk xale nee na sant na ñëpp waaye nag nee na mi ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu maandu ci lépp loo xamante ni seen yoon newu ci nee na loolu moom mi ngi leen koy dénk benn ba ca topp nee na mi ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci li leen sama borom tànnal muy ak mbokk nee na loolu mbokk na ci li ko gën a ñor ndax nee na tey bu ñu àndee man ak yow dem ci jaaykatu tiise nga dagg jesneer ma dagg jesneer ñoo koy niroole buñ demee ba ca téer ba kenn ku nekk la la soob moom ngay ñëwee la nga dagg nee na loolu création la waaye nag mbokk kenn mënu ko créer yàlla moo ko defar alalu yàlla la nee na kon mi ngi leen di dénk ngeen gën a góorgóorluwaat ci seen diggante ak seen mbokk yi ñi leen yàlla booleel nee na bu ngeen jógee ci mbokk yi na ngeen góorgóorlu seen diggante ak dëkkandoo yi nee na bu ngeen jógee foofu tamit na ngeen góorgóorlu ci li tax sama borom bind leen fi andi leen fi mu di jaamu liggéey ak jaamu yàlla. man Cheikh Abdou Lahad moo ma tuddee bopp sama tool yi bàyyi ñuy wax del bi loolu dama koy tiitaroo moom turu Cheikh Abdou Lahad bi dama koy tiitaroo fu ma dem ñu xam ne ab murit pire laa it dama koy tiitaroo kenn ku ci nekk nag sama borom mi dogal la mu dogal ci yow ak lam la cërale man yéene naa la ko waaye man lim ma cërale ma neex na ma te doy na ma man te doy loo daa ko muy murit gi ak tur wi ñëw ma ci kenn ak murit nag roy ak romb la sama baay daana wax naan nit du ragal du ruus day jomb daal di ne soo demee ba nga xamante ne bii xam nga ne soo jëfee yaddu jóg mën ngaa jëf nee na boo demee ba làqatu ba nga xam ne làqatu nga bëti si njiil ak ñoom ñépp tey nga xam ne li nga war a def fii tey boo ko gisee boo ko defee si njiil du la gis nee na mën ngaa jëf waaye tey nee na ak foo mën a nekk la nga war a jëf na nga ci xalaat bu ko sa njiili gisee kersa gam ci am ak gam ci am nee na nga moytu loola nee na loolu nanga ko moo tax mu ne ab murit day roy ak romb lañ ko sant léegi rek maa ngi koy nettali sëñ Fay mii ma ne ko man Casamance 99 nawet naa fa tudd Mbàkke sant Fall dëkk boori Touba waaye musuma faa def loo xamante ne bii mbaa ma wax ko fa rus naa sama kilifa yi ko barke Seexul Xaadim te ba ma koy def it situation jàpp ma woon référence dafa am nu war a doxee ndax lu lépp ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax tey yonent bi sàmm na commerçant raxas na lu ne def na ko loo xamante ne bi mu bu ci te aw ñaqam mu lew ko mu lew ko domm mu mën koo jariñoo lu mu ci doon jublu mooy fii jamono tollu tey da doon dindi rëy ci ñun
am na ko sant Diop sëñ Diop mais léegi bi ñu waxtaanee bi ma nee maa takk naa sare di dugali këriñ yàlla dogal na ndek daanañ bokk fu ñu tekki man ak moom man daaray Baye Seck laa doon tekki ca Medina Baye situation taxutoon boo jëndee saako këriñ fii juróom-benn téeméer boo ko dugalee yaa ngi koy jaayee junni ak juróom-benn téeméer certainement bi ma njëkk a dugal maa ngi jënd ñaari machine mbay ak ceeb ak ya yóbbu ko ca daara ja ba ñëpp ne sëñ laatañ ca këriñ ba daw dugg ca laa leen ko bàyyee nekkaa si leneen boobu moo ne am na ñoo xam ne man dong lañ gëm lépp lu ma def ñu jàpp ne lu baax la boobu su ma nekkoon ca baar bay tuuxookaan naanaka def yi danaa gis ñu mu ko àndal ñu jàpp ne baax na parce que boo ne lii baaxu ñu ne sëñ laatañ koy def kon ñun àdduna ñun ñoo ci ëpp problème ñun ñi nga xamante ni bi dañ ñoo topp di dàkk ci ñun sëñ bi ñun ñoo ëpp ci àdduna problème parce que bakkan ak saytaane dafa bëri doole am na ñoo xam ne bakkan la ñuy doxee bakkan la ñuy waxee te am nañu topp soo xaw ñoo ne xamuñ ne ñii bakkan la ñuy waxee bakkan la ñuy doxee lu ñu def ñu def ko te la ñuy def bakkan dong la du lu yàlla bëgg du lu yonent bëgg du lu Sëñ Tuubaa bëgg du lu maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm moo tax ëllëg yow ma xam poñante dana bëri ndax nit dalay topp ngir jëmi Sëñ Tuubaa nga di ko nax la ngay def bakkan dong la kon loola ñu ngi man de maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne yaa ngi dàkk yaa ngi xool ci mën sëñ bi dem ba yàgg gisoo ci mën sëñ bi nag ma tegg lillaahi wa rasuuli seet ku sëñ bi nekk ci ñoom nga ànd ak moom boo gisee bëri yu muy ànd na amu taalibi lii moo ko war a man du ma jey kenn ndax nit ki tey Cheikh Fall mii bu weer deexee mu dem fa ñuy fayikoo di fayiko c'est parce que li ñu koy xëyloo moo tax amul kenn ku sañ a dem ci barab bu ñu fayikoo taxaw tàllal loxo di fayiko taxayoo gontoo kon loolu na ngeen ci bàyyi xel ci sëñ bi xëy gim leen di xëyloo gont gim leen di gontuloo fay ga moo tax ëllëg te fay ga mën naa ñàkk ba ñu doon fii yamal ëllëg yamal xëyam lay doon ndax suñu Fallu mos na ko wax santaane ba nit ñi wàcc muy leen maa fétt waaye mënuma leen añal fii añal leen faa ña xam fa ñu waxee ne leen mbàkk fii mën nañ fa añal suñu bopp año faa doy nañu kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax ngeen dellu waajaat ndax gis nga faatu bu amee sama borom ñun ñu fi des lay téléphoné ndax façon faatu wu nekk gis ngeen ko fi nu nun waaye tollu nekk fi rek waaye toll na ko jógee fi kon ku jàpp ne dee bañ koy sàkk yow taxoo yow yaa ngi nax sa bopp ku jàpp ne nag bis bii tey mën nga koo romb tamit ba tey ay wor mën na laa diggal ndax faatu ku ko jàppee woon buntub ñaari néegub ñaari buntu nga xam da ngay duggee ci bunt bi génnee ci bunt bi foo toll da nga ko waajal xool leen barki démb Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou ni mu génnee àdduna seet bàyyi leen xel foofu am naa sama beneen xarit boo xam ne mi ngi dëkkoon boori fii Mbirkilaan Gàmbi la jógee ñëw ba Ndiba Njaayeen mu faatu ci biir cette place bi mu toog ñu jaar la ko brigade bu Nioro jël téléphone am dernier appel am ci lañ woote ne da ngaa xam borom néew ñu wax mu ne bu subaa fekk leen fii ndax góor gi nangam ak nangam lii lépp li ma ci jublu mooy ñu waajalaa suñu bopp lu waay bañ dee fekk la ca na nga ko moy sa kem lay kàttan beneen ba ca tegu buñ leen jël aay yi gën a yomb di ko jëfandikoo boo bëggee ñu ne nuñ ko ci waxeeti laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa sama borom tëwul kenn lu mënut loolu ay caaxaan la sama maam Cheikh Ibrahima Fall sama doom ma nga ne ci néeg bay nelaw tey su ma ko takkaloo ñu saret beenee du ko takk xam naa ne mënu ko waaye lépp lu ma xool ba def loo ko rek xam naa ne lii moom lu man la sama borom bi lépp moo ñu gën a xam suñu bopp lépp lu mu xool ba teg nañu ko ba teg ñu ko xam nañ ne lii ñun ñoo ko lii mën nañu loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax sëriñ bi tamit aussi naxante wut ku ko jox sa bopp danga koy bàyyee ak sa bopp ab sëriñ deesu ko jox ndigal deesu ko laajit àddiya deesu ko laaj danga koy jox sa bopp ndax amul benn nu ñu koy wax malade boo xamante ne bii day dem ca docteur ba ne ko danga may sambal perfusion wala danga may bindal danga may jox déedéet ñun nag dañoo jaayante ak sunu lépp dañ koo jaayante jébal ko Seexul Xadiim kon nag dañ koo war a bàyyee sunu bopp Cheikh Rafal nag moom man dama koo cëroo man ndax seen ji waaw sama Cheikh Rafal nga ne nelaw la sa gën a yéeme nag daanaka daal mën na ma wàcc foofu sama kàddu ndax lépp mëne su ko wax ndax
mais nag boo gisee ma jàpp ko. day ko bëgg sëñ Tuubaa seen monsieur Fall. loolu moom kii moom am na lu ma xam ci moom. seex bii nag bëgg naa ko ngir Seex Ibra bëgg naa ko ngir sama baay Seex Abdou Khadir tudd waaw yooyu yëpp dajee ci fi mu ne dañoo réer la ñu waroon wax yëpp ndeysaan lépp réer nañu ba xamatuñ fu ñu war a tàmbalee xamatuñ fu ñu war a yem waaye ku xam kuy kontaan bu ngeen di xoolee xam ne xol bu sedd la ñuy waxee moo tax wax ji jaxasoo kon ñi yàlla Seex Abdou Khadir mi nga xam ne mooy suñu buntu Seexul Xadim nag nee na jàmbaar amul kuñ dimbale moo am yàlla nañu suñu borom boole dimbale. rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi wa awliyaihi wa man ittaba bi hadyihi ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp waaye jël nuyoo bi dugal ko ci teg ko ci loxo yi sëriñ bii nga xam ne sama wëllëre la di sëriñ Jiili di koo xam ne nii ku baax koo xam ne nii ku mu gis def la ci boppam bi ñu xamante yàggut waaye cër bi mu ma jox ak fi mu ma teg dama mujj am ci sama bopp sax am tiit waaye yal nañu ko yàlla fayal yal na yàlla gërëm xarakaatam yeeg ay sakanaatam répp yal na ko yàlla gërëm. ñu ngi nuyu mboolem suyoox yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk di wuyoo Mbàkke ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. ñu ngi nuyu dawaayir yi fi daje yëpp rawatina daaira Bulel bi nga xam ne dañ ko boole ak daaira bu Jaxaaw Saalum maa ngi fi gis waa Bulel maa ngi gis daairatu bu Jaxaaw Saalum ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp may beral suma promotionnaire bopp Serigne Lamp Sall nga xam ne ñun ñoo jàngandoo génnandoo fii demandoo ci far rabitatu Ansarudin bu Alaaji Ibrahima Niass jàngandoo foofu amandoo fa BFM jàngandoo fa génn ak baccalauréat génne fa tam def examen de sortie ñu boole ñu affecté waale ci benn at muy Serigne Lamp Sall mi maag moom ak Iliman Thiam ak Alaaji Ababacar Diaw rahimahullah ñun ñooy étudiants yi jëkk ak génn ci département Kaffrine fii ci région bu Kaffrine ci commune Bulel ñu génnee ñu yóbbu ñu jàngale ji Lamp Sall mi biñ gëjee gisee ak léegi war na mot ñaar fukki at wala fanweer yàlla dafa defoon ñu réeroo ñu affecté ma ci bëj gànnaaru réew mi yóbbu ko ci penku réew mi yàlla dajale waat ñu ngi sant yëpp Serigne Lamp maa ngi lay sant di la gërëm wax ji nag du gudd soññe la rek soññe bi tam dañ koy tënk ci ñaari mbir rek ñaari bayit rek bayit bu njëkk bi moo di ne al-jam'u bayna al-sharia wal haqiqa beneen bi mooy wax bi Cheikh Ibra Fall wax ci jazbul murid wala takun qa'imal jasadi wal qalbu yaduuru fi xayrillahi tabaraka wa taala ci ñaari kàddu yi rek la ñuy waxtaan ak yéen taalibe yi gannaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala sharia soo demee ci bindi Serigne Touba dafa wax ne man tahaqqaqa walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa walam yatahaqqaq faqad tazandaqa wa man min baynihima jami' huqqa alayhi an yutaba Serigne Touba dafa wax ne sharia mënul dem bàyyi haqiqa soo dee sharia kese ngay jël di ko doxale bàyyi haqiqa faasiq lañ la wax maanaam wayu soo jëlee haqiqa kese di ko doxal bàyyi sharia dañu lay tudde sindiq mooy bandi muy ñaar yu jegeloo Serigne Touba mu ne wa man min baynihima jama
xuqa alayhi an yutaba ku boole ñaari nag kookoo jara topp kon Bolok Noor laay waxal kon tund wi laay waxal benn tànk ngeen taxawe woon mooy Serigne Koso yal na ko fi yàlla yàggal lool te mu wër lool mu yor lamp ñëw taal ngeen nekk ak moom ba yàlla dogal xaqiiqa bàyyi ko ca Ndar Faal teg ko ci loxoy sang bii xalaatul fenn lu dul tund wii nga xam ne nii mooy commune bu Jaxaaw bu Buleen mu ñëw loger fii nga xam ne nii mooy Bolok Noor lépp loo xam ne nii yéen ñàkkoon ngeen ko ci wàllu sharia ak xaqiqa yàlla motaleel na leen ko ndax benn tànk ngeen taxawoon léegi yàlla dimbale na leen ba ngeen taxawe ñaari tànk xaqiqa ak sharia nag yàlla subhaanahu wa taala moo wàcce lépp moom moo yónni ay yonent indi leen ci kaw suuf yonent yooyu nekk fii ñii di jëfandikoo xaqiqa ñii di jëfandikoo sharia damay ñëw ci xaqiqa ak sharia ma jox leen ci benn misaal bu gàtt béy xar fas mbaam lu mu mën di doon ak ba ci nit soo juree sa doom fekk nampaloo ko day faatu rab woowu ñuy wax mbonaat day lekk ba suur ñëw xool doom yi ñu suur xaqiiqa ngi noonu mbonaat day dem lekk ba suur ñëw xool doom yi ñu suur sang yii dañuy dugg ci yàlla ba peey ci peeyi yàlla yi walbati ku xool leen bëtu yërmande yàlla yërëm leen yéen ñëpp loolu mooy xaqiiqa sharia nag biñ ñu tasaaree man ak Moustapha moom sëñ Modou Aminta Fall ak Ablaye ak Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom moon jàngal soxna Moumi ci biir kër sëñ Muntax sëñ kii Serigne Modou Aminta biñ ñu yóbboo ñu war a doon fukki jàngalekat ñu di ñu yóbbu Ngaabu man waa Daaru Salaam yi ñoo ma yebal Ngaabu sëñ Salif mooy yebal sëñ Moustapha Ngaabu sëriñ bi nu mu tuddati sëriñ Muntaxa waa kër sëriñ Muntaxa yi yebal ku ñuy wax kooku fii la jàngi ci dëkk bi sax sëñ Njaga Ture moo ko jàngal sëñ Moustapha di ñu berndeel ñuy fukki jàngalekat ba ñu ñëwee sëñ Modou Aminta jox ñu fa bind boo xam ne ñun ci suñu wàllu bopp daf ñu yéem li ñu jàng yépp keroog lañ door a dal daf ñu ne waaw téere bi ngaraw yi soo balaa nga ko ubbi alxuraan loo ci gis ñu ne ko ah laa yamusu ilal mutahharuna de lañ cay gis mu ne alxuraan nag mooy julli laa yamusu ilal mutahharuna mooy lan mu ne bulaa ko kenn laal na nga set mu ne ko ndax njàpp la wax wala sangu la wax mu ne laa yamusu ilal mutahharuna danañ la ko wax juróomi yoon soo àkkee téere bi danañ la ko wax juróomi yoon soo àkkee julli danañ la ko wax juróomi yoon soo àkkee koor danañ la ko wax juróomi yoon soo àkkee saraxe so danañ la ko juróomi yoon soo jokk mbokk sëñ Modou Amintaay wax ñu ne ko tekk mu ne leen laa yamusuhu ilal mutahharuna ju jëkk ji mooy laaboo demal sangu ji laa yamusuhu ilal mutahharuna jam moo di ne demal jàpp gannaaw bi nga sangoo laa yamusuhu ilal mutahharuna ja ca topp mooy yow mii kat li nga ndekkee lewut laa yamusuhu ilal mutahharuna ja ca topp mooy yow mii kat kër gii nga ne birig bii mooy yàlla nga def ko ci sa kër gi du yàlla du nangu laa yamusuhu ilal mutahharuna ja ca mujj mooy yow mii kat li nga yéene si njiili mi yéene woo ko sa bopp li nga yéene sa bopp yéene woo ko si njiili mu ne juróom yii ku ko amut sa julli dana jafe sa woor dana jafe sa jàng alxuraan dana jafe moo tax alxuraan nag mën a tut wàcc waaye utub Serigne Touba ñaari fos la ci yeew benn bi nangu naa béye
benn bi nangu na moom nangu naa béya nangu naa takk nangu naa kii benn bi nag day bañ alquran mooy bañ waaye xasaayid foo ko joytal mu dem ñaari fos yooyu rek la Serigne Touba yeew ci uddam bi muy xasaayid ak alquran lu Touba wax de képp murit wala képp taalibe koo xam ne nii doo def li Serigne Touba nee na doo taalibe suraatul ijaba ba'da sam'i ta'wi sayqihi la ca des mu ne al imtisaalu li awamirihi bila xurunin wala nifaqin ñu ne ñooñu Serigne Touba la ñuy am mu ne ulaika yusaari'una fil xayrati wa hum laha saabiquuna ila al maghfiratin min rabbihim wa jannatun arduha ka ardi samawati wal ardi uiddat lil muttaqin maa ngi guddal kon programme bi dafa gàtt te it mbooloo mi comme ni ñu ko waxee mu ngi bëgg a sonn ci toogaay bi waaye nag taalibe du sonn léegi li ñuy bëgg mooy ak soññe la rek waa Bolok Noor nañuy génn na waa tund wi génn sa sëñ bi wootee ñu jàpp gis nga lii lawtalu naajo la de fu mu mënta àgg amul te it da ngeen di toog bar lawtan wi romb leen du ngeen ci bokk mu law dem ñeneen lay jàpp waaye daf leen fii bàyyi yéen parce que Serigne Touba nag noonu lay demee Cheikh Ibra noonu lay demee kon ñun ci suñu wàllu bopp la ñuy bëgg mooy ñun ñëpp nañu dugg ci woote bi yàlla bii nga xam ne nii ajibo daa iyallahi bii nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax waaye sëñ ko so aussi feelu ko ci def fi daara beneen daara ñëw muy haqiqa ak sharia nañu jàpp te bañ a bàyyi kon su boobaa sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm di sant taalibe yi fi daje yëpp di yeesalaat tam suñu njébbal di yeesal suñu njëggalu déji ci ñun ci suñu wàllu bopp it xëy na dañu waroon bot bu set ñuy ziyaare hante ak yow waaye nag xat-xatu jamono ak dem boo xam ne ni kilifa yi dañ ñuy yónni ñuy dem ci ay place yu wuute tax na suñu bi ki chargé suñu agenda chargé waaye nag doo jóg ci suñu xol yi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ngërëmal yàlla na topp ci lii ba yow ci sa wàllu bopp lépp loo xam ne nii amoon nga ximmaam ci say harakaat ak say sakanaat yàlla won la ci lu ëpp sa njort ci darajay yonent bi darajay borom Touba waaye darajay Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhum ajmain allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salli du mënu ndax fi mu ñu toll mënuñu koo wax ci suñu làmmiñ ba mu àgg kon ñoo ngi leen di doole siyaar bu baax ci turu waa Bolok Noor gépp yéen ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ustaas yi imaam yi ak suñu sang su baax si di ci siyaare waale monsieur le maire ak ñi mu àndal ak ñëpp ñi fi teew ñun waa Bolok Noor nag li tax ñu war leen a mën a sant yàlla dafa dogal sëñ Jili mii ñëw ci dëkk bi di ku baax nga xam ne damay faral di wax ne ku ko sori rek ku koy ragal wala ngay am ci moom jeexi jaaxare da nga ko sori waaye boo ko jegee def loolu tubaab di wax côtoyé boo ko côtoyé bu fekkee noonu lañ koy waxee boo ko côtoyé rek da nga xam ne borom jikko joo xam ne ku rafet jikkoo ngi nii ku neex a àndal a ngi nii koo xam ne kii itam léppam Cheikh Ibra la ak Serigne Touba kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen doole ñaanal suñu borom bés bi yal nañ ko yàgg a teewe ci biir loolu itam ci occasion bi ñoo ngi ciy potoxluwaale di ci siyaare monsieur le maire mii di ko jottali njàmbatul waa dëkk bi ndax macha allah jàmbaar la liggéeyam itam gis nañ ko bu baax waaye teewul comme yàlla dafa dogal mu teew fi yàlla def ko muy njiit te bokk na ci gëm yàlla mooy nga nangul nit ki li ko yàlla cër bi ko yàlla jox kon ñoo ngi koy nangul ab cëram bu baax di ko ñaanal suñ borom it mu woyofal yan bi ci kawam mu yàgg feek ñun lool te wér ginnaaw bu loolu weesoo suñu dëkk bi monsieur le maire jigéen ñi yaa ngi leen di jàppale bu baax waaye dañoo gën a soxla ay projet yoo xam ne nii lu la ci yàlla dénk ci sa mën-mën ngeen leen cee jàppale ndax romb nañ dëkk yu bëri yoo xam ne nii ndax suñu toogaay xëy na suñu dox bëriwul waaye nag ñu ngi dox di wër romb nañ ci dëkk yu bëri suñu yàlla dogal am nañu ay tool yoo xam ne dañu koo defal waa dëkk ya ñu di ca bay mbayum noor di ci jële ay njëriñ bi ci mujj woore gii la maag sëñ jëri mii yendu nañ fa
ba ñu wëlbatikoo jaar ca wetu tool ba naanaa jañu fa jële rek dafa doy sëkk bayum tool waxantuma laa leneen. kon jigéen ñi ñoo ngi lay ñaan boo leen mënee jàppale ci lu mel noonu ndax ñun am nañ fii teen boo xam ne yàgg nga koo dégg sax xam nañ ne sa ittale it waaye du tey ñu di la ko fàttali ndax fàttali dafa am solo ndax dañ ne fa sakir fay ne sikra usaas tan fawul mu'minina kon dañu lay fàttaliwaat. dafa waag di fa charge sa portable bëgg nañ sa ay gii nga wut nga indi courant su la ko yàlla mën loowee te dafa warit nag waaw ndax sëñ bi moom fu mu toll ci loolu la nekk mi ngi ci moom itam guddeeg bëccëg itteem la yoon it suñu itte la ndax di ko dalee fii ba ngay dem kër Samba Ndiaye ba ngay dem ca Njote Siyaan yoonu baax woo xam ne bu nit jógee nawet wala nit feebar boo bëggee génn ak moom jëm ci yenn ay barabi fajukaay da nga amuk jaaxle kon ñoo ngi ñaan bu fekkente ne si sa mën-mën àgg na ci sa baat moo ñu gën a kawe nga jàppale ñu ci loolu. gars yi commencé woon nañ ko waaye fu mu tagee bëgg nañ nga gën ñu cee jàppale bu baax lii daal di courant di aw yoon di projet boo xamante ne si suñu jigéen ñi danañ ci mën di jàpp di ci faj seeni soxla lu ñu itteel la kon dama rabbil alamin bismillah rahmaan rahim. Modérateur ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu gi nga ñu jox ñu ngi sant yàlla bu baax teew ci bis bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu borom dëkk di ko jaajëfal di ko baalu ak tamit di ko beral nuyoo di nuyu imam moom it muy kenn ci ñun di ko ñaanal yàlla yàlla defal ko tawfeex di nuyu Serigne Modou Mbacké bi toog nga xamante ne ni ba ñu xamante du tey yàgg nañu gisee di waxtaan di sottante ndax buntu la ci kër Serigne Touba teg ci Cheikh Abdoul Ahad bi nga xamante ne ni su ma yeboo ne 90 xaw ma 91 la ñu xamante woon te kàddoom bi muy wax nii rek tey loolu mooy kàddoom saa su ne moom ak noo mën a toll ak koo mën a doon noonu lay waxee moom tase nañ ci jotaay yu mel ni du benn du ñaar tase nañ ci yeneen jotaay yoo xam ne yeneen i kilifa àdduna lay doon waaye même kàddu bi lay waxee kon sëriñ bi li nga doon wax yëpp ci yow la nekk ñu ngi lay ñaanal tawfeex ñaanal la jàmm ñaan yàlla tamit yàlla defal li nga xamante ni mooy sa mébét te mu jig la jig ñun ñëpp ñu ngi nuyu tamit sunu jëwrin Baye Lamine Ndiaye ma ne taxawee jëmmi Cheikh Mountakha ndax moom it kilifa la te jëf na jëf bu rafet ku xëy ñëw fii di mat toll ni mu toll waroon na mën a yónnee guddi gi mu bàyyi waa lépp ñëw toog xam la jaadu na tamit ñu jaajëfal la ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ñu ngi nuyu tamit daayira yi fi taw yëpp di jiital ci bopp bi sunu papa Baye Ñing mi maa ngi koy wax léegi bi ma leen gisee sax dama tiit ndax ñi ngeen tey amoon na journée xasaayit xale yi ñëwoon nañ ba bineer yi ñu toog waxtaan ci man waxoon naa nañ ma fàttali yàlla def ma fàtte ko ba teewuma moo tax bi ma leen gisee moom laa ko njëkk a laaj mu ne fa lañ jóge ñëw ma ne ko man def naa lu ëpp waaye maa leen koy jégalu te xam ngeen sunu taxawaay ci démb ak tey kon loolu rek moo taxoon gisu leen ma tey ndekoon incha allah dinaa fa toog di sant yàlla tamit bu baax a baax di wax ne sëriñ bi ñii toog di ay tuut tànk ci sunu njaboot lañu bokk ñoo xamante ne nii muy ci Buleel muy ci Jaxaw Saalum dañuy taxawee saa su ne jotaayu Sëriñ Tuubaa yi di wax taxaw ci xasida yi nañ ci war a taxawee kon ñu jar a ñaanal lañ di nuyu tamit sunu wëllëree muy koo xamante ne nii ba ñu xamante du tey dañoo judd rek bokk benn dëkk di àndandoo ba fii ñu toll
muy Moussa Gueye male ak délégation bi moo àndal muy nit koo xamante ne nii ni mu mel nii rek noonu la mel looy xool ci moom rek xool ci ne yar ak jub la ak teg bëti am ay teggin kon Moussa ñu ngi lay jox yow sa wàccuwaay di am contentement bu baax si yow di nuyu tamit sunu kilifa la sunu jëwriñ la ndax lépp lu ñuy def tamit dañ ci ànd ak moom muy al oustaz Elimane Faye kenn la si ñun wax dëgg yàlla fay ko yombul ndax mag la te tey lu ñuy xale buñ ko déplacé woon mu bu doon guddi la tim mu jóg taxaw loolu nag nit ko la ko defal mënoo ko fay kii nag moom mën naa nuyu boppam muy Abdou ndax jàpp naa ne bi ko sëñ Koso di indi ci daara ji fii muy ñëw maa ngi jaxaw Saalum muy ànd ak Baye Ndiaga Kébé ñu dugal ma ci commerce mu fekk ma fa ñu boole ma ak moom mais demoon nañ ba ma jig may ambassadeur ndax lépp loo xam ne ba woon na Touba war a ñëw ci man lay jaar bu dee guddi bu dee bëccëg maa koy organiser ba mu ñëwaat Touba tey Saalum fii kon moom it contentement lañ am ci moom bu baax ñu ngi sant tamit waa tey Saalum yëpp Elimane wax na ko ndax ku xamoon démb ak bërkaati démb nan la tey Saalum meloon Bolok Noor mel ko Alaaji Fall mi jot na cee laal tuuti su jotaay yu mel ni amee taxawee nii kon dañoo war a gën a sant yàlla may dalal sa xel alaaji foofu ne jàpp naa ne li may gis nii te di ko jeneer ci kanam rek lay jëm ndax ku ne xam ne ne Serigne Touba amul ci ginnaaw ci kanam rek la nekk soo ko defee sa xol bu la neexee sax yow ngay gëm mu di dox moo lay orienté ba fi ngay war a nga egg ñi ma ko seqal nii xam nañu ko kon loolu kàddu nuyoo la woon ci mbooloo mi nga xamante ne nii ak fépp fu waay mën a jóge teew si fii ci bis bi ngir jëmmi Cheikh Ibra ak sa njiil mi nga xamante ne si lu war a la di wax ne tamit comme li sama sëriñ bi wax sëriñ Modou am na lu ñu kalaame ma ak yow ci mbooloo la ko wax naa la jéem a leeralal ci mbooloo li ma ko waxoon tey rek loolu moo fi nekk incha allah comme ni mu bëgg waay dëkkuwaay bi muy daara jàpp naa ne du tardé ci man ndax ñii ma bokkal jaxaaw Saalum gis nañ ne li ma moomal sama bopp bi Serigne Touba soxlaa dama ko jox la directement mu dem waaye nag moom li may laaj daa fekk lu askan bi yëpp moom la bu dee lu mbooloo mi moom da nga koy togg jeexatal ba mu leer naññ bu ma xam ne bu ma la ko joxee su ëllëgee su ma la wanee ginnaaw su keneen ñëwee tamit du ci man dara kenn du ko dindi loolu nag li koy def mooy fi kay di war a jaar na fa jaar ba lépp sotti jàpp naa ne lépp lu jëm ci Serigne Touba diine laay wax mais rawatina na kër Cheikhul Khadim ndax fa laa bokk loolu man aw ma ci lu may laaxal aw ma ci lu may arrière bañ naa ko bu fu ma taxawee fu ne bala maa jël kàddu Serigne Touba yi jiitu ba pare ma doo ko wax kon soo dee ku bokk foofu jàppal ne loolu di nga ko am incha allah boo déggee ne joxe nañ rek buñ ne benn yaa doon ñaareel boobu boo nekkul premier da nga nekk deuxième loolu moom ci biti la fa ne incha allah danañ ci taxaw sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ndax li Alaaji Fall wax rek maanaam ku la jege dana xam exactement yow yaay kan ak fan nga bokk ak lan nga taxawee loolu nag mooy àdduna nit moom boo ko soree doo mën a xam li nekk ci moom mais xamal ne seen jiili moom li nga wax ci moom rek mooy ne kenn la ba ñuy xamante boobu yaakaaru noonu ne man danaa nekk dara sax ñu xamante ma nekk dara jiite askan boo xamante ne nii muy góor muy jigéen may wax tey ci seen kàddu muy commune Boulel may xool nii ci kanam tamit ne bis dana ñëw ñu taxawaat te du ma nekkaat dara te benn jikko bi rek moom nga may xamee muy taalibe Cheikhul Khadim ak Cheikhul Serigne Touba ñun kër Cheikh Ibra la ñu bokk ci deret yow xam nga ko muy yor wàllu communication waxtaan nañ ci dégg bi toog li ma wax dafa daw sama yaram sax te noonu rek la taalibe di def
yàlla yàlla gën a ful mu nekk ay télévision yu bari ci Sénégal ba foo taxaw di ko mën a am kontaan nañ ci moom bu baax a baax comme li Alaaji wax Fall par rapport ak Taïf Saloum fii ci Bolok Nord am na lu mu laaj ñu gën a jàppale Bolok Nord surtout li mu wax ci jigéen ñi wax na dëgg ndax lu mu romb foofu ci woore muy tollu périmètre maraîchage boo xamante ne jigéen ñi ñoo ko yittewoo soo ko xoolee ñu ngi ci fukk ak ñeent ci biir commune bi mais Alaaji ma lay xamal ne fii Taïf Saloum ñëw nañ ba mesurer ko ba def délibération ba grillage am ñëw installé rek moom moo des incha allah loolu ci ginnaaw la nekk dinañ def tout ba nga xam liñ jëm ci kanam buñ ci accès ni nga ko bëggee bu soobee yàlla dana mel noonu ñu ngi bàyyi xel dëkk bu baax parce que tamit ci lii ñuy yëngu ñu ci ànd ak ñun lañ taxawee ko wane ci seen bopp kon liy des mooy ñun ñoo des ñu delloo leen njukkal delloo mbatt ca ndaala te dinañ ko def incha allahu rabbi ndax invitation bi nga ma joxoon boo ma ko joxutoon sax ma ñëw parce que ñun taalibe Cheikh Ibra lañ ci la ñu bokk moom la ñuy dund suñuy dox nii di dem boo xoolee suñu deret nga xam ne ñun kër Cheikh Ibra lañ suñu deret foofu la soo ko laalee rek laal nga ñëw lépp lu la jafe ci ñun jaaral foofu soo fi jaaree da nga koy am parce que ñun noonu la ñuy dundee soo toogoon ba reer ba pare nga ne ma bés bi tay la incha allah da nga ma gis rawatina nag bi nga amee yëg-yëg tamit jox ñu ko kayit ne ñëw leen teew ma liir ca suuf am lu ma ca gis mu neex ma trop nga wax ne da ngay rendre hommage kenn ci ñun koo xamante ne nii lu ñu xam ci àdduna moo ñu ko xamal mu El Hadji Maodo Sarr yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana firdawsi mu daw sama yaram trop ndax du yow rek la xam du yow rek la njëkk a gis jaar na fi ak ay nit jaar fekk keneen ak keneen mais initiative bi nga jël ci moom te defoo ko ngir intérêt ndax bu doon intérêt da ngay bàyyi mu toog nga di ko def nit koo xam ne jóge na fi ba dem te fi ne nii yow boo tase woon ak benn doomam doo xam ne kii mooy doomam loolu mooy wàllu gor xam nga ko def nga ko ñu ngi la ciy sant bu baax initiative bi rek seet na suñu xol ndax ñun lépp lu ñu xam ci kaw suuf àdduna di ko dox Maodo Sarr la fépp fuñ ko tudd wala ñu war faa taxawee mbiram dina ma jara man ma taal sama oto ñëw toog représenté loolu ñu ngi lay sant bu baax ci kii na mu yàlla ñaanal la yàlla tamit bisu ren bii saa su ñëwatee ni mu mel nii na mel fukkam wala téeméeram kenn ku nekk nga xëy yenn su fi ànd ak yow taxawee ko jàppale ñu ñun de incha allahu rabbi ñu nekk ci li ñu nekk nii da nga ñuy gis suñu wàccee fi ñu nekk tamit da nga ñuy gis parce que nit nag bu fekkee ne li may wax chaque jour buñ la dénkee loo xam ne yëf yëpp la ñu dénk la ko jàppal ne bis dina ñëw nag jëla ko dénkoon laaj la ko jox ko keneen ndax dañ ko jële ci yow jox la ko looloo kon ci la ñuy bàyyi xel wane ne ànduñ ceeg yëg-yëg ànduñ ceeg rëy rëy dañ ci ànd ak taalibe ku ci war a jëflanteeg danañ ci jëflanteeg yow mënoon nañoo ñëwee nag sous délégation comme ni ñu ko war a defee protocole yu ñëw mais dañ lay wan ne rek taalibe lañu fi la ñu bokk war a ànd ak nit ñi di samp ay baas di teg ay chaise di xelli café di jubanti ay cin loolu moo tax ñu ñëwee ni ñu ñëwee ànd ak Modou Diop bii mu nekk koo xam ne ci doomu nijaay Maodo Sarr la ma nekkoon nag comme tudd nañ ci loolu il faut ñu ànd ñu dem ñu ngi sant yàlla bu baax di la ñaanal nga am tawfeex bu baax lépp loo mën ren yàlla nañ ko mën déwén di yóbbante nii tamit ci soxna si xam naa nekku fi waaye mi ngi suivre ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen baal ñu wax jërë ngeen jëf. jiili nee na mi ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. di leen siyaare. te di leen siyaare. jéggul jotaay bu yàgg bi. tey jéggul nag bu baax a baax ci jotaay bu yàgg bii. xam na ni jamono ji xat na lool. ndax ku ne xam na ne jotaay bi jamono ji xat na lool. te yitte yi bari na. te yitte yi bari na. boobaak léegi toogaay bi yàgg na lool. nee na boobaak léegi toogaay bi yàgg na lool. nag lépp day ay xéwal ak yiw rek. waaye nag lépp day ay xéwal ak yiw rek. moo waral day mel ni kenn ku nekk rek. nee na loolu day waral ne kenn ku nekk rek. danga koo def sa mbirum bopp. danga ko def sa mbirum bopp. ndax koo si gis rek. ndax nee na koo ci gis rek. day mel ni ak yàkkamti nekkul ci moom. ak yàkkamti nekkul ci moom. te it mi ngi bëggee jotaay bi. te it mi ngi bëggee jotaay bu baax a baax a baax a baax.
jotaay booy taxe nag moo mel noonu. nee na jotaay bi tax na moo mel noonu. jotaay booy taxe. jotaay bi way taxe. kon mi ngi ñaan di ko ku fi teew rek. nee kon mi ngi ñaan képp ku fi teew rek. suñu borom doole laa taxawul. suñ borom dool laa taxaw saahir wa baatinan. di ko ñaanal suñuy kilifa nag. nee na di ko ñaanal suñu kilifa bu baax a baax a baax. Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cheikh Mouhamadou Mountakha. ñaan suñu borom dëgëral ko. ñaan suñ borom dëgëral ko. féq aw fanam. guddal aw fanam. mu yàgg fi lool ba naal yi mu naal sëriñ bi suñu borom yeggale ko. mu yàgg fi lool ba naal yi nga xam ne moom la naal suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom may ko kattan ba mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggal ba am ci lu koy njortoom. di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. nee na di ko ñaanal itam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ Amdi Fall Khady. sëñ Amdi Fall Khady. moom Serif Assane. moom Serif Assane. maam Cheikh Ibrahima Fall. moom maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu koy ñaanal suñu borom dëgëral ko. nee na ñu ngi ko ñaanal moom it suñu borom dëgëral ko. ba yan bii. ba yan bii. mu yanu bu yàggul. mu yanu bu yàggul. borom dëgëral ko mu yeggale ko. suñ borom dëgëral ko ba mu àggale ko. jàmbaar la lool. ndax jàmbaar la lool. ñu ngi koy ñaanal bu baax nag. ne dëgëral bu baax. nee na ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax a baax a baax doole ko kattan. ñu koy ñaanal xalifa sëriñ Ablaye Fall Ndar. nee na tamit mi ngi koy ñaanal xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar. sëriñ Mor Talla Fall. sëñ Mor Talla Fall. mi fi nekkal sëñ Ablaye Fall Ndar. mi fi nekkal sëñ Mor Talla Fall. moo fi nekkal sëñ Ablaye Fall Ndar. moo fi nekkal sëñ Ablaye Fall Ndar. di siyaare sëriñ Cheikh Bintu mi fi nekkal sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar. di siyaare sëñ Cheikh Bintu. mi fi nekkal xalifa sëñ Modou Ablaye. mi fi nekkal sëñ Modou mi fi nekkal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. ñaanal suñu borom dëgëral leen bu baax. nee na ñu ngi ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu dëgëral leen bu baax a baax te doo leen kattan. xanaa di jéggalu rek. nee na di jéggalu rek. tey santaat suñu borom bu baax. tey santaat suñu borom bu baax a baax a baax. tawfeex ju rëy ji mu ñu defal. ci tawfeex ju rëy ji mu ñu defal. kaddu yi. ndax kaddu yi. ku jël ba bàyyi rek. ku jël ba bàyyi rek. day mel ni say kaddu doyoon naa yem. day mel ne say kaddu moom doyoon naa yem. waaye lu baax nag. waaye nag lu baax moom. lu weesu baax mukk. du weesu baax mukk. lu rafet it. lu rafet it. lu rafet rek lay mën a doon. lu rafet rek lay mën a doon. kon ñu ngi sant mboolem ñi fi jël kaddu ñëpp. kon nee na sëñ bi nee na ñu ngi sant mboolem ñi fi jël kaddu ñëpp. ndax kenn ku nekk rek. ndax kenn ku nekk rek. bi nga waxee ba noppi. ba nga waxee ba noppi rek. mënoon na noo ñaan. mënoon nañoo ñaan. yëkkati jotaay bi. yëkkati jotaay bi. kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax. kon sëñ ji nee na mi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. leen dëgëral bu baax. di ñaan suñ boom gën leen dëgër bu baax a baax a baax. naa la si dellu ko rek. nee na xaali ci dolli ko rek. mooy mbirum soxna Seynabou Ndiaye. muy mbirum maam soxna Seynabou Ndiaye. xam ni moo nu fi dajale. nga xam ne mooñ fi dajale. di jàmbaar lool nag. di jàmbaar lool nag. ci keppaaru sëñ Bamba. ci keppaaru sëñ Bamba. bis bii tey. nee na bis bii tey. bisub soxna Seynabou Ndiaye la bu ñu sant ñi ma am Jaara Buso. bisub soxna maam Seynabou Ndiaye ñi ci sant maam soxna Seynabou Ndiaye ak soxna maam Jaaratullah. maam Seynabou Ndiaye mooy sant maam Jaara Buso. maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna maam Jaaratullah. bis bi noonu la ko sëñ Modou Ablaye Fall mu baax mu daan ko wootee. nee na bis bi noonu la ko sëñ Modou Ablaye Fall daan wootee. dañu soxna Seynabou Ndiaye amul bis. nee na soxna Seynabou Ndiaye amul bis. waaye nag soxna Seynabou Ndiaye sañ naa sant soxna Jaara. waaye soxna Seynabou Ndiaye sant war naa sañ naa sant soxna maam Jaaratullah. loola doxal mu ko daan woote. mën nga jox ko mu téye micro. léegi baax na. waaw. loolu lañ ko def. kon ñu ngi doole leeral rek. kon nee na sëñ bi nee na ñu ngi doon leeral rek. di wax ni bis bii daa daje yu bari. nee na bis bii daa dajeeg yu baree baree bari. dajeeg ay ngëneel. dajeeg ay ngëneel. ak yiw. ak yiw. ak ndigalul sa borom. ak ndigalu sa borom. ndax bañ ko njëkkee tàmbali. ndax nee na bañ ko njëkkee tàmbali. Cheikh Mouhamadou Abdoulahi. sëñ Mouhamadou Abdoulahi. sëñ Saliou Mbacke. sëñ Saliou Mbacke. moo ko si joxoon ndigal. moo ko ci joxoon ndigal. ba mu ko njëkkee woote. sa jannatu. ca jandatu. ne ko sab cër la kat. ne ko kat sab cër la. na nga ko téye te fonk ko bu baax. na nga ko téye te fonk ko bu baax a baax a baax a baax. waaye mujj na àgg foo xam ne. waaye nee na mujj bis bi mujj na àgg foo xam ne. si jannatu. ci jannatu. moom bu ñëwatee. bu ñëwatee. mboolem kër yëpp koy màggal. mboolem kër yëpp ñoo koy màggal. fenn fu
nekk rek aw nit di fa bàyyi ko. nee na fenn fu nekk aw nit dafa bàyyi ko. yoon wi it. nee na loolu it. yoon wi. yoon wi. fenn fu nekk. fenn fu ne. kilifa bàyyi koo fa ñëw. kilifa bàyyi koo fa ñëw. ñëw siyaare ko. ñëw siyaare sëñ bi ci bis boobu. kon day bis bu bari xéewal. nee na loolu kon day bis boo xam ne bis bu bari xéewal la. kon bu ma nee bis bu bari ngërëm la. kon nee boo nee bis bu bari ay ngërëm la. mën naa ko dugal foofa. mën naa ko dugal foofa. bu ma nee bis bu bari njëriñ la. boo nee bis bu bari njëriñ la. ndax bis boo xam ni. ndax bu nee bis boo xam ne. dañ ciy tudd yàlla. dañ ciy tudd yàlla. jàng alxuraan. di ci jàng alxuraan. bernde. berne. di ci saafonte. di ci saafante. loolu lenn ëpp ko yiw. nee na loolu dara ëpp ko yiw. alxuraan moo ne wala zikrullahi akbar. nee na. alxuraan moo ne wala zikrullahi akbar. wala zikrullahi akbar. turu yàlla moom. turu yàlla. turu yàlla. amul lenn lu ko féete kaw. amul lu ko féete kaw. kon bis boo xam ni. nee na kon bis boo xam ne. dañ ci jàng alxuraan. dañ ci jàng alxuraan. jàng ci xasida. jàng ci xasida. di ci sikkar turu yàlla. di ci sikkar turu yàlla. di ci bernde. di ci bernde. di ci saafonte. di ci saafante. loolu gisuma lu ko ëpp aw yiw. nee na loolu gisuma lu ko ëpp ay mbir ay yiw. kon bis daa jógee këram jëm ka sëñ Bamba. ba mu ñëwee ba ci njaarim ba ci raay bi. nee na ba mu ñëwee ba ci raay bi. mbooloo mi mu àndal. mbooloo mi mu àndal. bari na lool. bari na lool. maam kum seen ku sol lu weex. kum seen ku sol lu weex. bokk ab kaamil. bokk ab kaamil. kaalawu. kaalawu. Cheikh Ibra Fall wuti ko. Cheikh Ibra Fall wuti ko. ba mu ñëwee ngóor si taxaw. ba mu ñëwee. ngóor si taxaw. daa taxaw. mu daal koy jox loxo moom Cheikh Ibra. mu daa ko jox loxo moom maam Cheikh Ibra Fall. ne ko noo sant. ne ko noo sant. mu ne ko Bousso. ne ko Bousso. Cheikh Ibra téye loxo bi ab diir. nee Cheikh Ibra téye ab loxo bi ab diir. wax nañ da koo yëngal sax. nee wax nañ sax da koo yëngal. daa ne ko kon boog Bousso. kon ne ko kon boog Bousso. daa ne ko sëñ naa laa yónnee. ne ko ndax sëñ naa la yónni. sëñ Yaaram Mbay. sëñ Yaaram Mbay. wax nañ ne mi ngi ci ginnaawam. wax nañ ne booba mi ngi ci ginnaawam. mi ngi wax ci xelam. mi ngi wax ci xelam. naan yàlla na nangu. naan yàlla na nangu. Cheikh Ibra Fall de ku mu yónnee. Cheikh Ibra Fall de ku mu yónni. dalaa bëgg a dimbali. dalaa bëgg a dimbali. ndax ñi ci ginnaaw ñëpp. ndax ñi ci ginnaaw ñëpp. ay taalibeem lañ. ay taalibeem lañ. te moom la ñuy déglu. te moom la ñuy déglu. sëñ Yaaram moom foofu la xel ma dem. sëñ Yaaram moom nee na foofu la xelam dem moom. te booba Cheikh Ibra yëggalagul ak moom. nee na te boobu Cheikh Ibra yëgalagul ak moom. Cheikh Ibra daal di koy xool. Cheikh Ibra daal di koy xool. ni ko kon Bousso. ne ko kon Bousso. kooka it di ko nangu. kooka it di ko nangu. ne ko man kay doo ma yónnee ma dem. ne ko man kay boo ma yónnee ma dem. ne ko marché bii laa la yónni. ne ko marché bii laa la yónni. Cheikh wax ko yónneen ba. Cheikh Ibra daal ko wax yónneen ba. ba mu demee wane ginnaaw. ba mu demee wane ginnaaw. Cheikh Ibra daal ne cey sama borom a xaral la. Cheikh Ibra daal ne cey sa borom moo xaral la. nee na bi ma téenee de xool naa moom mii fa mu bokk. nee bi ma téenee xool moom mii xam naa fi mu bokk. xool naa ko. xool naa ko. ba maamam ja mujj. ba maamam ji mujj. gisuma si moom fu mu bokk fu mu si sant Bousso. gisuma ci moom fu mu sant Bousso. waaye nag maamam lañ jàppoon lu santale ko Bousso. waaye moom lañ jàppoon ba sant ko Bousso. waaye di jéego yi ma doxal. waaye nee du jéego yi ma ko doxal. ngir jëm gi ma jëm si sëñ Bamba. ngir jëm gi ma jëm sëñ Bamba. tax na ñu jéggal leen ñoom ñëpp. tax na ñu jéggal leen ñoom ñëpp. ndax ne man ko doxal ay jéego yu néew te ma tax. ndax nee nag moom ku ko doxal ay jéego yu lu néew néew te moo tax. saa borom fay la. nee saa borom fay la. doo amoon maam ju texee di. nee du am maam ju texee di. doo amoon maam ju texee di. boo amoon maam ju texee di. Cheikh Ibra Fall nee na. Cheikh Ibra Fall nee na. dañuy buddi gétt ba sa sawara. nee na dañuy buddi gétt ba ci sawara. yóbbu ko àjjana. yóbbu ko aljana. nee na waxtaan wi moo naa yaatu moo naa gudd. waaye damay bañ a guddal. waaye nee na day bañ a guddal. ndax kilifa yu baax yi. ndax nee na kilifa yu baax yi fi teew. jotaay bii. toog ci jotaay bii. te booba ak léegi. te booba ak léegi. toogaay bi yàgg. toogaay bi yàgg. loolu laa ñeewantu. nee na loolu laa ñeewantu. waaye diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. waaye nee na diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. ak yoon wi. ak yoon wi. mën naa see waxtaan ba suba. nee na mën na ci waxtaan ba suba. te lu ma ci wax. te nee lu mu ci wax. du ma si jaaraat. te nee du ci jaaraat. te sama baay rek. te nee na moom mi bàyyi rek way juróom. da daan wax may dégg. nee na danaa wax muy dégg. bind si yoon wi ab téere. bind ci yoon wi ab téere. bind si Cheikh Ibra Fall téere. bind ci Cheikh Ibra Fall ab téere. danaan diw nee na ma. danaan diw nee na ma. Cheikh Ibra Fall nee na ko. Cheikh Ibra Fall nee na ko. xanaa loolu wér na. na xanaa loolu wér na. mu tàggatu nag ci loola. nee na mu tàggatu ci loola nag. mosu ñëw génnit. nee na mos a génnit sëriñ bi. sëriñ bi.
jàngal ñu yee ñu dimbali ñu it ndax ba nu xàmmee ba léegi ndax neen bi ñu xamee ba léegi musuñu koo génn ba mu ñu joxee Serigne Saliou ba mu ko joxee Serigne Saliou def nañ fa ay at bañ fa jógee dañoo sancal daara muy ndindi googa def naa fa ay at ndindi googa sëñ Jiili neen def na fa ay at neen ba mu fa jógee mu yóbbu fa sama mag neen mu yóbbu fa magam moom sëñ Jiili mii sancal ko fii ci Bawolor gi neen booba it mu ngi fi te nee na moom ñaanu suñu borom mukk sëñ Modou Ablaye dellusiwaat sëñ Modou Ablaye dellusiwaat fii ñu tudd ko sëñ Jiili mu ne accam loolu moom ñaanu ma ko yàlla nee na moom loolu moom ñaanu ko yàlla kon la ma bàyyee woon nee na kon la ko sëñ Modou bàyyee woon doy na ma sëkk nee na doy na ko sëkk ci loolu rek laa yem nee na ci loolu rek la yem ku gis sëñ Jiili daal ku gis ne sëñ Jiili la ku gis sëñ Jiili na xam ne ci ndigalul kilifaam rek la nekk nee na ñi ko fi nekkalit ëmbantewut ak ñoom dara nee na nit nag bu amee kilifa yàlla mën na ko muccal mën na ko aarit mën na ko sàmm ndax nee na Bolog Noor nee na ñu bari dañuy xool sëñ Jiili rek waaye sëñ Modou Ablaye moo ma jiitu fii ci barab bii waaye nee na sëñ Modou Ablaye moo ko jiitu fii ci Bolog Noor gi te baatin la ma fi jiitoo te nee na baatin la ko fi jiitoo fii na ku jugoon jëm ci man nee na fii na ku jugoon jëm ci moom sëñ Jiili mii doo ma fi fekk nee na doo ko fi fekk Cheikh Ibra Fall ngay fekk loolu te nee na loolu xam naa ko bu baax nee na loolu xam na ko baax a baax a baax a baax nee na nattalu ko dit kon ñu ngi sant dëkk bi ñëpp kon nee na mi ngi sant dëkk bi yëpp sant chef de village nee na di sant chef de village di ñaanal waa dëkk bi di ñaanal waa dëkk bi saa borom def fi barke ndax mënuma leen a fay ndax sëñ Jiili nee mënu leen a fay de niñ ma téye niñ ma jàppe nee niñ ko téye ak niñ ko jàppee kenn ku nekk rek boo ko gisee yiw wi ak bëgg ak cofeel gi mënu su ko natt nee na loole nag mi ngi leen ci santaat baax a baax a baax a baax nee na amuñu lu fii nee na moom day wax ne fii mooy ak màkkaam mooy ak tuubaam mooy Amérique am nee na mooy fu mu mën a doon ci àdduna yi ndax nee na wutlu ko boppam nee na kilifa moo ko jox barab bi yebal ko fi mu ne fi ci ndigal te ne noppi na ko gisati feeg mu fekki ko yàlla na yéex te waxoon na ko ne na nga góorgóorlu ci barab bi na nga góorgóorlu ci barab baax ci barab bi du ma ko mënoon maa fay nekkal sama bopp nee na bu ko nee sëñ moo dana ko boo ko mënoon maa fay nekkal sama bopp te lu ma fi mos a jëlee te nee na lu mu fi mos a jëlit muy am mbay du ma ñëwee nee bu ñëwee dana ci teg lu ko ëpp dana ci teg lu ko ëpp muy ay millions mu ne dem leen joxal ma ko ki fi nekkal sëñ Touba mu ne dem leen joxal ma ko ki fi nekkal sëñ Touba dara mos a des këram nee na dara mos a des këram kon loola kon nee na loolo mat naa xam sëñ Alaaji da koy wax lu bari. nee na sëñ Alaaji da koy wax lu bëree bëree bëri. man lu ma am indiwu ma fi. nee na lu ma am indiwu ko fi. ndigal moo fi am. ndigal moo ko fi indi. loolu na ko ñëpp xam. nee na loolu na ko ñëpp xam. barab bii nag. nee na barab bii nag. barabum ñëpp la. barabum ñëpp la. waaye yem rek. nee na fu waay yem rek. yaa fa yemale sa bopp. ubbi nañ suñu buntu. nee na ubbi na ay buntam. ci ñëpp. ci ñëpp. ñëpp it aw yiw rek lañ leen yéene. te nee na ñëpp it aw yiw rek la leen yéene. lu baax it la ñuy sàkku. lu baax it la ñuy sàkku. fu ñu yaakaar ni maa nga fay. nee na fu ñu yaakaar ne ma nga fay. jaral nañu sol suñu dàll. jaral nañu sol suñu dàll. wuti ko. kon ñu wàcce foofu kàddu yi. kon nee na ñu wàcc foofu kàddu yi. moo sant ñii nga xam ni. nee na ñu sant ñii nga xam ne. tey jii kenn ku nekk rek ci ñoom. nee na tey jii kenn ku nekk ci ñoom rek. yëkkati ko yombul. yëkkati ko yombut. sëñ Modou Mbacke. sëñ Modou Mbacke. sëñ Abdoulaye Mbacke mii. sëñ Abdoulaye Mbacke mii. monsieur le maire. sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye. di jëwri sëñ Mountakha. Moussa Gueye. sëñ Moussa Gueye. sëñ Mout Sey mii. ak mboolem daayira yi fi teew yëpp. ak mboolem daayira yi fi teew yëpp. jiitale Nuuru Daare ni. jiital Nuuru Daare ni. leeru leer yi moom day dugal ñëpp ci biir. leer yi nga xam ne day dugal ñëpp ci biir. di sant soxna yi. nee di sant soxna yi. di sant waa dëkk bi ñoom it. di sant waa dëkk bi ñoom it. jiitale soxna
Ayda Ndiaye. nee buñ ci jiitalee soxna Ayda Ndiaye. soxna Ami Kolle. ak mboolem soxna yëpp. ak mboolem soxna yëpp rek. di sant mbokki taalibe yi yëpp. ñi jóge Thiès. ñoom soxna Jatu. soxna ku ñuy wax soxna Jatu. ak maam Jaara. ak ñi jóge Tamba Baye Fall yi. ak mboolem ñi bàyyi ko Tamba ñoom Baye Fall yi. ñu ngi leen di sant ñoom. nee na ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ak waa Bulay Daa. ak waa Bulay Daa. waa Seema. ak waa Seema. waa Koyande. Bonje. ak waa Bonje. Moustapha jóge Bonje ànd ak délégation boobu. nee na sëñ Moustapha jóge na Bonje jóge ànd ak délégation bu mag a mag a mag. ak sëñ Modou Sène mi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira fédération yi. ak sëñ Modou Sène mi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira fédération yi. moom daal bis bi kenn desul. bis bi kenn desul. nee na bis bi kenn desut. jërëjëf sëñ Jili jërëjëf. sant na sëñ Cheikh Fall bu baax a baax. ndax moom it sama daara ji bi fi nekkee. lu nekk defal na ma ko. waaw wax na ko bu baax a baax. jërëjëf yow monsieur le maire sëñ Abdou Faye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ndax comme ni nga ko waxee rek ba mu fii soog a ñëw metti woon na taroon na lool te dañ cee jàppoon ba mu xam ko bu baax a baax te booba nee na xamuloo sëñ bi gisuloo ko waaye boole sa bopp. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.